asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa àddina asalaamaaleykum waa diaspora bi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di àndaat ak yéen rek ci site bu mag boobu le tubaarkàlla macha allah di Nouvelle Vision TV 313 ànd ak Tafa Mbaye macha allah di ànd ak yéen rek ci événement bu ne nag ndax macha allah ñun événement yee ñu ñor Sénégal la ñu ñor Afrique moo ñu ñor di ñaan yàlla nag yàlla may ñu ndam macha allah tabarakallah ñu ngi fii nag ci terrain golf bi macha allah fii lañ ko fas yéene seetaan en live direct nag macha allah na ngeen ànd ak Nouvelle Vision TV bu 313 ak Tafa Mbaye ngeen jàpp ko ànd ak ñun topp leen ñu. waaw salaamaaleykum ba tey ñu fi fekk Père Moussa Tafa muy nit ku baax ku yàlla baaxal macha allah boo ko gisee mu ñëw gunge xale yi ànd ak ñoom ñu bëgg a xam nag yëg-yëgam tey xol bi ak pression bi nu mu ko def Père Tafa ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen gërëm ci teewaay bi di leen di xamale tout d'abord du ñu représenté Orange dañ ciy représenté ak benn PVT bu ñuy wax FLB ak PVT yi nekk ci Dakar 2 yëpp Dakar 2 boo ko déggee mooy li commencé Kër Cité Kër Damel ba Diamniadio mooy Dakar 2 moom la ñuy représenté fii tey ci zone kii bi voilà sunu loo ma laaj sax. waa ci match bi rek sa pression. impression ci match bi xam nga ñun ay mag lañu. Coupe d'Afrique yu bëri fekk nañ fi Coupe du monde yu bëri fekk nañ fi mais nag sant yàlla te am nañu yaakaar ne yaakaar Sénégal du tas. C'est dommage que Sadio Mané footballul mais il y a des Sadio Mané dans l'équipe nationale du Sénégal il y a des Sadio Mané te Sénégal luñ leen la mooy seen kii gaynde bala muy mer dëgg nga gaañ ko te fi mu nekk nii Sénégal dañ ko xaw a gaañ ndax absence Sadio Mané dafa mel ne war naa pulvériser xale yi war na leen booster war naa wane xale yi wane ne du Sadio Mané dong moo fi joueur y a des Sadio Mané te daañu football ngir Sadio Mané gaañu football ngir sagal Sadio Mané daañu football pour wane na ñoom ils sont tous derrière Sadio Mané waaw loolu mooy sama impression. léegi am na xalaat nag ci match bi aw ma ci tiit aw ma ci xalaat parce que c'est du jeu faux la agréé que le meilleur gagne mais nag fii lañu yaakaaree victoire bi. waaw pression wu Sadio Mané dafa am nu mu def xale yi looy dolli xale yi ñi koy seetaan loo leen di motiver. li ñu leen dolli mooy ñun suñu temps ñun bu ñuy football bu ñu tànnee les 18 joueurs yi nga xam ne ñoo war a représenter dañuy ñëw juug mayo ne telle équipe la ñu amal la ñu war a dajeel ku am fitu football ku am jomu football kuy bàyyi bakkanam ci terrain bi ni jël mayo ñu jël mayo ku nekk dugg football te bu ñu demee dañuy El Hadj Diouf ni muy doon ñaqe ñu ñoo leen gën a ñaqe noonu kon tey puisque Sadio Mané la ñëpp yaakaaroon Sadio Mané ñëwul xale yi dañoo war a fas jom nekk ay Sadio Mané xale bu ci nekk am na Sadio Mané buy nelaw ci sa biir xale bu ci nekk ci ñoom am na Sadio Mané ci sa biir te xale yi Afrique kenn dàqu leen fu football kenn ëpp leen jom kenn ëpp leen fit kenn ëpp leen fulla kenn ëpp leen fayda te daañ ko wane tey. kenn ëpp leen fulla kenn ëpp leen fayda te ay Sadio Mané gi ci biir xale yi Tafa macha allah loolu la monsieur Ndiaye wax di gaynde Ndiaye nag tubaarkàlla macha allah boo xoolee ni muy demee rek nga xam ne doomi gaynde kenn du ko laal Ndiaye jërëjëf. ni jeune fille boo xamante ne xam naa dinañ ko laaj surtout Tafa li ñu gën a intéressé te ñor ñu mooy absence su Sadio Mané ñu bi naa bañ la nuyoo ziar la ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay waaw maa ngi tudd Ndeye Diop. Sadio Mané moom li tax ñëwul metti nañ ñun sénégalais yi ñëpp ndax buñ sañoon mu ñëw football ñun ñëpp ñu kontaan mais comme ñëwul ñu ngi lii suñ lion yii rek di football ñu gën leen yokk jom ñu football parce que ñoom ñëpp a mën a football ñëwul mais terewul ñii fi nekk tamit am nañ jom te mën nañ football. nga di leen ñaanal lan. ñu jël ndam di rek. indi waxteex la taalibe Serigne Bamba la Baye Fall la tey dafa mel ni taalibe Serigne Ousmane Mbacké Noreyni la ñu ngi lay nuyu di la ziar. bisimilah ina wali yàlla ñu ngi leen di sant di leen gërëm day ñaan yàlla rek may nu ndam suñu borom mi am ndam Sadio Mané bu séewulee sax day xam ne loolu ndogal la lu yàlla dogal moom kenn mënu si dara day ñaan rek yàlla may nu ndam bu sedd guy ñu fubal xam na yàllaa ko dogal waaw yéen tam yàlla bàyyi leen fi ak jàmm ak xéwal
macha allah Tafa dégg nga suñu baay Fall bi li mu wax macha allah café gi nag moom day maye wala day non café gi moom day wecc kaas fukki dërëm la dañ koy xewale kese. fa yàlla waaw fa yàllaaw. salaamaaleykum chef. maaleykum salaam. tur bi nan la. Abdoulaye tudd. waaw sa taxawaay macha allah ak pression bi Sadio ñàkk a joué ñu ngi lay nuyu ginnaaw bañ la joxe sa wàccuwaay noo gis sa match bi tey ak noo gis fii ci terrain golf bi Nouvelle Vision TV moo ànd ak yow nag. waaw match bi moom waaw ñu ngi koy xaaree ni moom gaa dina métti sax mais yàlla moom dina defar lépp moom parce que terrain moom ñaari 11 la rek waaw ku gën a góorgóorlu rek di am ndam li te am nañ yaakaar ni ndam li moom dina ñëw incha allah waaw. dafa am ku ñu interviewé léegi mu ne am na ay Sadio Mané yu bari noo gisee loolu tey di nga gis ay Sadio Mané wala xale yi dinañ ko bàyyi xel ndax dinañ mer la Sadio est-ce que dinañ jël rythme Sadio boole ko ak seen rythme booloo ñuy benn te yàlla may ñu ndam. waaw moo naa ne fee na tey équipe bi moom ñëpp ay Sadio Mané lañ suñu dawalee 10 minutes 15 minutes di nga ci xam dara waaw incha allah. sant bi naan jéem laa sant. yaa ko wax de. waaw loolu am incha allah. borom dëkk baa ngi. kaay. borom dëkk bi ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi leen di fay. ziar oui ziar. sa taxawaay lan la. sama taxawaay mooy supporter gaynde yi rek xam nga Sénégal moom suñu Sénégal la waaw ñu ngi ñaan yàlla xam nga jël coupe du monde waaw coupe bi moom suñu coupe la quoi ni ma ko gisee nii parce que suñu poule bi méttiwul waaw gis nañ nag décision bi ñu am si Sadio Mané xam nga métti nañu torop nag mais ñu ngi ñaan yàlla ay xale yu ndaw génn si kaan bii nii si coupe du monde bii nii génn si waaw yàlla ñu yàlla may nag ñu jël coupe bi waaw Sénégal suñu Sénégal la ñoo bokk ndey ñoo bokk baay Sénégal bu yëngoo rek dañuy yëngu ñun moom ay mbër lañ mais ñoom Sénégal bu yëngoo rek dañuy yëngu man la Asib Enfer waaw. ziar ak màggal. gars yi ñu sant maire bi bu baax nu mu def ni rafet na trop woo nañ moom fu nekk bu grand théâtre xam nga ñëpp woo nañ ma mais xaar ñu si. waaw d'accord une nationale macha allah. yal na Yàlla may ndam. Mais plus qu'un frère sénégalais debout. Unis sur la tête et la forêt. Salut. macha allah suñu waa ji ñu ngi lay nuyu di la ziara macha allah animation bi neex na dugg na ci xol yi non du ko fàtte incha allah ñu ngi lay nuyu di la ziara tur bi nan la. man maa ngi wuyoo turu Azoufani waaw maa ngi jug bàyyee ko ba Pikine mais fan zone bi dafa rafet parce que li day booloo ñëpp booloo doon benn li may wan ne ñun ñëpp benn lay c'est le seul sang noir qui coule dans nos veines c'est Gaynde Njaay qui coule ñu duñ lekk cere ñun yàpp la ñuy dundee dañoo ñëw pour lekk yàpp ñii ñoom ñëpp dañuy lekk yàpp mu dem la mel nag ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla bu kawe fii bu dem feneen parce que kii bu nekkee président dina def lu ëpp lii waaw ñu ngi koy sant waaw. waa léegi déguisement bi moom. déguisement bi c'est historique déguisement bi moom laa yóbbu maanaam inauguration ba bu ma demee inauguration ba ñëpp xamee ma fa ma jógee inauguration bi ñëw dem jël kan ba ma lii moo jël kan bi lii nii satala bi Sadio Mané satala bi laa waroon defoon ndox raxas ko tànk yi day wër parce que satala bi c'est historique waaw
di def noonu sant yàlla bu baax. mën naa xool daal yi. ah daal yaa ngi nii. ok crampon SS la. waaw tegal ma ko. tegal ma ko foofu waaw. gisoo ay SS la. Cristiano Ronaldo moo ma ko jox. mooy loolu. L'importance du garçon, même s'il a une difficulté avec son club du FC Barcelone. c'est rek bëgg mu gagné ak jàmm ak salaam incha allah. tur bi naan Thiané. drapeau yi lu muy jaar. 500 am na 250. ah 500 250. mu ngi jar. waaw mi ngi waaw pour l'instant tuuti rek mais alhamdulilah plus que équipe bi di dem muy gën di dem. Projet proposé par la UCC, vous avez besoin ensuite d'hommes pour incarner ce fameux projet. Il y a Koulibaly, on a trouvé un gardien aussi de classe mondiale avec Edou Mendy. Il y a Sadio Mané malheureusement absent pour ce mondial. Et puis il y a des joueurs comme Ismaïla Sarr, comme Crépin Diatta, comme Kanagaï. Il y en a qui dans ce groupe sénégalais. Les arbitres sud-américains, à commencer par Wilton Sampaio. Premier match de Coupe du Monde pour lui. Il a déjà arbitré pendant plusieurs Copa América, 2016, 2019, 2021. C'est un Brésilien de 40 ans à peine. Il était là il y a quelques temps aux côtés du Qatar pour la Coupe arabe, remportée par l'Algérie face à la Tunisie. Donc il connaît les matchs internationaux. Il connaît aussi le Qatar, il connaît cet environnement. Mais c'est son premier match de Coupe du Monde. La composition d'équipe de Luis Van Gaal, 4-3-3. Pour les éliminatoires, on est à 3 depuis la Ligue des Nations, depuis cette deuxième partie de l'année 2022. Pas de Memphis Depay, mais un Gakpo qui va devoir prendre ses responsabilités. Oui, Gakpo qui va évoluer dans un registre un petit peu différent. Celui qu'il a en club avec le PSG, qui va avoir un rôle axial. Alors, étant donné que Memphis Depay n'est pas là, il y a Hansen qui va avoir ce point de fixation devant. Il y a Erwin qui peut jouer aussi en dessous, se partager aussi les responsabilités. Avec Cody Gakpo, la pépite du PSG Eindhoven. Et imaginez, dans le but, pas de Silesen qu'on attendait. Il a joué tous les matchs de préparation.